del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. di nuyu Bambali di nuyu grand Kalze di nuyu assistant bi yëpp ak aussi sa staff bi nga àndal ci liggéey bi di nuyu aussi samay collègues presse donc man am naa question yu bëri yu ma la bëgg a laaj mais dama la laaj nekk rek si des ma bàyyee ko gars yi nga xam naa ne question yi moom bu ma ko gars yi bàyyi woon rek man mën naa laaj lépp bi si nekk moom mooy tu fais partie d'une famille musicale tout à l'heure le manager de Keba Seck wax na ko est-ce que ñooñu dañu amee plan de carrière c'est-à-dire bu ñu demee bay engagé label sax ñoom dañuy indi projet teg jox ko label bi te ko man lii mooy sama plan de carrière la plupart des artistes bu ñu dem signé ci label bu ñu yóbbu plan de carrière et c'est important artiste ñëw ci label jox ko plan de carrière ñu ko lii laa bëgg a def est-ce que Keba yow Bambali am nga plan de carrière Thierry Ngoné est-ce que yaa ngi bàyyi xel ko ni am na artistes yi nekk biir Thierry Ngoné ñu ngi biir Thierry Ngoné mais bon je dis pas que ni dégguñu leen mais pour ñu dégg leen c'est à travers les lives wala yenn single yi ñuy def est-ce que yow prévoir nga indi plan de carrière boo xam ne naan lii c'est typiquement Bambali beneen bi ci des moom mooy Thierry Ngoné label la boo xam ni ñun gisuñu ñu ne mi ngi produire album nangam woo la presse ci artiste nangam ni ñu dem découvrir ko c'est-à-dire Thierry Ngoné buñ tëggal Keba Seck sax il va falloir Thierry Ngoné ñu ne benn The Best Production moo tëgg son bi wala keneen ak keneen est-ce que Thierry Ngoné production am nañu studio wala label biñ gisoon moom boo xam ni mooy tëggal ki nga xam ne moom moo di Bambali Seck beneen bi moom mooy j'en suis sûr la presse li ñuy njëkk a bind moom mooy Bambali quitte Subatel pour rejoindre Thierry Ngoné est-ce que jóge bi rafet na fa nga newoon wala dañ fa jékki-jékki rek xam ni foofu amoo fa njëriñ wala mënoo fa percé moo tax nga ñëw ci label bii ñu ñëw ak aussi fii nga ñëw fekk fi ay ndaanaan est-ce que di nga mën a percé ñoom The Best. waaw yaakaar naa sa question bi njëkk mooy ndax indaale woon naa plan de carrière c'est ça bon je pense que loolu sama manager Kalze dina ci gën a développer dans tous les cas il a signalé au début Kalze xamal na leen que ne balaa ñuy ñëw Thierry Ngoné ñu ngi woon ci suñu liggéey am nañ yoo xamante ne teg nañu ko am nañ plan yi ñu teg boppam mais xam nga tey mën naa ne bu Thierry Ngoné bu ñu yàlla wane leen Thierry Ngoné tey bu ñu mën a collaborer loolu c'est un plus dafay gën a yokku mbiri doole rek dafay gën a yokku mbiri doole dañuy gën a accompagner ñoom aussi ñu am seeni plan xool nuñ ko bëgg a doxalee waaye ñoom dañoo fekk ci suñuy plan ba pare plan de carrière moom yaakaar naa mën nañ ko laaj keneen mais Bambali Seck ndax am na plan de carrière waaw maa ngi jégalu de mon frère loolu moom ça sonne mal à l'oreille am naa ko beneen bi ci label bu jógee ñëwaat ci beneen label Subatel Musique nga nekkoon doon liggéey ak ñoom. non boobu mooy dernière question bi am na deuxième boo posé woon. beneen bi moom mooy production yi Thierry Ngoné production bu ñuy gis bu ay studio wala buy tëgg dañ naan benn The Best moo tëggal artiste yi label bi est-ce que loolu aussi c'est un peu correct wala c'est professionnel si j'ose le dire. yàlla dogal na ne lépp loo xamante ne waykat war na ko soxla ci musique Thierry Ngoné am na ko déggoo ma de lépp loo xamante ne waykat soxla na ko ci musique Thierry Ngoné am na ko xam na la amagul public boo xamante ne tey da leen déplacé comme ni muy déplacé solo parce que ñi moom kenn moomu leen ñii bëgg nañ Bambali ñii bëgg nañ kii ñii bëgg nañ kii bëgg nañ kii à travers ci liggéey bi ci la ñuy fekk si waaye lépp loo xamante ne artiste soxla na ko ci musique rek macha allah te day gën a yokk Thierry Ngoné am na ko ba pare beneen bi si topp mooy la fekk ma jóge ci label yi ma jot a jaar yëpp bon mën naa ne jaar-jaar la expérience la macha allah nag maa ngi sant yàlla amul kenn ku ma ci ñaawul wala amul kenn koo xamante ne am nañ ci benn réew ba ku romb sa morom sëkk amu ci vraiment
àdduna mooy seetaan ñoom ñëpp dañu may seetaan duma wax loo xamante ne amul ci kenn koo xamante ne tey mën nañu taxaw ne lii la ñu jote wala lii moo xew. Matar Diop suma mag la yàlla dogal ma jaar ci ay loxoom mu doonoon benn collaboration waaye mosuma signé foofu. The Best Production nekk suma frère pendant des années comme ni ma ko mënee sentir nii même en état biir Jëri Ngoné The Best xalaat defal ma dara ñu àndandoo ko liggéey ndax boo seetloo label yi ñun ñëpp ñoo far ñun ñëpp ñoo bokk ndey bàyyi amul kenn ku ci bambali amal xaar ma yàlla amul fépp fu ma jaar dugg naa fa dugg bu rafet génn naa fa génn bu rafet alhamdulilah waaye nag dina leer c'est la première fois ci sama carrière ba ma débuté ba léegi maa ngi soog a signé ak label la leer loolu nag dafa am ñoo xamante ne ñu bëri peut-être ils sont pas au courant de ça bi ma dalee sama carrière ba léegi c'est la première fois mooy signé ci label te ci góor ci Jëri Ngoné mi la tàmbale waaw. donc suba teel c'était pas sous contrat. amul contrat The Best mosul am contrat. ok merci. wax naa ko au début yàlla dogal na ne Jëri Ngoné moom xam nga def na ay exploit def na ay preuve fii ci musique def na ay preuve fii ci culture Sénégal bu Sénégal macha allah fa ma jóge nag comme ni ma ko waxee expérience laa ko jàppee ndax ku ci mel ni Baba Amdi boobu ngay wax borom Mille Mélodies sama nijaay la mook sama yaay bokk ndey ak baay kooku seekuma ak moom signé contrat ba léegi studio bi mu ngi foofu sama kër la nekk fi studio Mille Mélodies nekk bu Baba Amdi foofu laa dëkk su ma sentiree dem liggéey leneen ak leneen pour denc loo xamante ne ça me concerne moi-même su ma ci waxtaan ak samay dirigeant dama ciy nekk ndax studio bi mu ngi sama biir kër fa laay travailler sama baat fa laay defee lépp loo xamante ne moom la artiste ci la war a ne xam nga Jëri Ngoné nag mu comme ni ma leen ko waxee dafa fekk Bambali ci yoon bi mu gis peut-être repéré na Bambali di ko séntu feneen am yéene ci Bambali yal na yàlla mottali seen yéene loolu laay wax te man li tax ma am fit bi am confiance bi mën a signer pour la première fois ak Jëri Ngoné dafa fekk ni comme ni ma leen ko waxee sama biir kër laa dugg comme ni ñu mënee wax kër Baba Amdi wala kër Wally Seck di sama mag ndax Jëri Ngoné maag moom ay mbokk lañu que ça soit clair ay mbokk lañu maag moom benn deret bi la maag Jëri Ngoné sama papa Kéba gis naa génération bi macha allah ni ñu ko def ñu ngi naan jeune talent la xam nga mais loolu yëpp buñ koy wax c'est parce que gis nañu pas yi papa Kéba di def ak exploit yi mu def ci musique ba tax na kenn mënu ko génne ci musique sénégalaise macha allah mais loolu tamit buñ ko waxee vraiment mënuñu remercier ku dul Jëri Ngoné mi nga xamante ne moo nekk ci ginnaaw kon mën naa ne Bambali Seck bu ñëwee loolu bu ci yàlla àndee sénégalais yi jàppale ñu ànd ci je pense que loolu gisuma lan moo ñu tere atteindre suñu objectif te man lépp lu may def dama ciy waxtaan ak samay waajur ku ci mel ne sama papa Mapenda Seck mu ngi ba France chaque jour que jëfee ñu ngi déggante via WhatsApp lépp lu may def lépp lu may waaj a dugg dama ciy waxtaan ak moom mu wax ma ci xalaatam wax ma ni ma ko gisee sama yaay Ramatoulaye Ndiaye chaque jour que jëfee ci lépp lu may dugg ma waxtaan ci moom mu wax ma xalaatam ma ñëw nag ci ñi nga xamante ne mooy suma staff bi nga xamante ne ba ma tàmbalee sama carrière ba léegi ñu may gunge vraiment ñu doon ay jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg Bambali gëm ma ñii awma seen fay ndax ba ma yegsee fii tey gannaaw yàlla suñu borom ñoom la mënuma nekk nag di lim seen tur macha allah mais yàlla na leen yàlla fay waaw li tax ma am confiance au signé ak Jëri Ngoné pour la première fois ak label
si c'était à refaire dama koy defaat du ma hésiter ndax waxtaan naa ñi ma war a waxtaanal et puis gis naa ne sama kër laa ñëw gis naa nañu liggéey ku xam maam Cheikh xam ne dafa bëgg li muy def xamul lu dul liggéey fii kenn mësu koo gis ci détail du dugg ci ay détail xamul dara lu dul liggéey te li ma ci gën a marqué mooy day liggéey ak nit ki te du séntu ci yow dara moom li ko ñor mooy Sénégal ndax doomu Sénégal la ñëw Sénégal yàlla baaxal ko mu ñëw investir ci musique sénégalaise ci culture sénégalaise macha allah ñu koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér-gu-yaram waaw loolu kese la vraiment. Univers Info. waaw benn question la am pour Bambaly ak benn question pour waa Jéeri Ngoné damay njëkk ci waa Jéeri Ngoné rek waaw benn la rek sama kii di nga dégg juste ni dañuy xalaat ne wala waa Jéeri Ngoné ban avancement la ñu mën a amal ñi nga xam ne moo di artistes yi damay xool ku ci mel ne El Hadj Keita mi ngi fa boobaak léegi mën nañu ko gis fenn dañuy xool Almadi lay jaabante gisuñ ko fenn Kéba Seck aussi bi ñu ne mi ngi fa mi ngi porté wala mi ngi fay def li nga xam ne moo di emprunteur déjà Dakar lañ koy gis à part tournée bi nga xam ne def na ko international bu ñu xoolee national bi mu def benn Diourbel la fi defagum te dañu gis ne baaxul Jéeri Ngoné ban lan la mën a apporter ñi nga xam ne mën naa ne moo di artistes yi Bambaly aussi damay ñëw ak yow déjà da nga ne yaa ngi doog a signé li nga xam ne moo di contrat déjà kon Bambaly amateur nga woon yaa ngi doog a dugg ci li nga xam ne moo di professionnalisme est-ce que loolu nekkul benn erreur boo xam ne yéen a ngi koy def tey jii ku xam sénégalais tey jii mën naa ne ñàkk jubam bi ci nekk erreur boobu noonu yow def nga ko Naajo aussi def na ko Ibro Naajo da ngeen di dem ne tey jii ay couleur ngeen di sàmmante wala ay kaddu est-ce que nekkul tey jii Bambaly ni nga ko waxee rek yaa ngi porté li nga xam ne moo di sa empreinte est-ce que jotul tamit c'est bu ñu waaw ñëwal. non daane la. non xoolal s'il te plaît fais-le pour moi daane la. vas-y daane la. mooy erreur bi nga xam ne déjà yéen a ngi koy def rek foofu laay ñëwee rek mooy que ni boobaak léegi naka ngeen Bambaly nga ne yaa ngi def dara ci réew mi wala yaa ngi génne loo xam ne moo naa ne ay it la ngeen ne yéen signé wu leen dara loolu est-ce que nekkul benn erreur boo xam ne yéen a ngi koy def est-ce que nekkul ñàkk respecté bi nga xam ne moo di Sénégal lam daay Bambaly man xam naa la wala tey jii nii am na loo xam ne mën naa ne yaa ngi koy doxee tey jii nii ñu ngi mën a xaar lu bare ci yéen ak waa Jéeri Ngoné loolu la ci mën a xaar rek. waaw dégg naa sa question bu baax même bu fekkee da nga ne erreur laa yàgg a def bon je le prends positivement parce que ñun ci erreur la ñuy dox ñu ñuy jubanti waaye erreur yi dañ ci jëlee expérience est-ce que comprendre nga fi ma waxee dama nangul loolu nga wax mën na nekk erreur pourtant sànq tontu naa benn question xaw ma ci kenn ci sa frère yi fii ma ne ko loolu réccu ma ko ndax ça m'a permis may xam nga musique boo ci nekkee si tu veux explorer parcourir mooy maanaam xam nga da nga bëgg way rek nga bëgg kon fépp foo mën a dem fu am micro buñ la tàllalee micro nga way c'est juste jàppee ko comme ni ma ko waxee noonu ku bëgg way ku bëgg liggéey donc di jéem a am expérience mën na doon nag comme li nga wax erreur mu war a doon signature wala dara waaye man su ma ko bëggoon signature dafay am man su ma ko bëggoon dafay am loolu kese la lii dama ko film def ko et que je m'attendais pour être honnête je m'attendais à ce que ñu naan ma Wally waaye man loolu mënu ma ko bañ parce que man bu ñu ma niroo ak Wally sama fierté la dama ciy kontaan te bu ma neexee jàkkaarloo presse ne leen maa tey sama mag lay toppandoo maa tey su ma neexee man wax loolu kenn du ma ci mere ndax ki may toppandoo sama mag la ku baax la mag ju ma bëgg la mag ju ma respecté la mag ju ma fonk la ma koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér yàlla na jàmmam yàgg. mais comprendre fu may waxee fi ngay waxee mooy maanaam Bambaly am style boppam am identité yow noo def ba xamee ma pourtant yow bi ma toogee sànq ba léegi woo ma Wally de Bambaly nga wax kon yow xam nga ne Bambaly toog boo ko xamee noonu la ko keneen ak keneen di xamee noonu gisal. dernière question boo xam ne dafa lié deux camps yi mooy Jéeri Ngoné ak Bambaly waaw dernière question Jéeri Ngoné loolu nag
damay siif ki nga xamante ni mooy sama directeur di Pape Omarez parce que da nga fi tudd cité ñoo xamante ni yàlla dafa. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information